tambali zajirul qulub bu sayyid hadi malik radiyallahu anhu ñi ngi taxawon balé passé ci page fanwer ak juroom ben ñi tollok ci adabul masjid ci tegginu jakkay ci page 30 bi ñaari woy ci mujjoon mu ngi doon wax nan mahil khataya wa mukaffiru dhunub fa huwa al wudu waqta karahatin asibun mune aji far bakkar la aji far ay ñaaw teef la mune nga japp waxtu wo xamne waxtu sibel la moy waxtu wo xamne kenn bëggu ci japp ndax sedd bu metti waxtu wo xamne nelaw ya neex na mune asibun lu jafé la mune lolu bokku na ci li far ay bakkar bokku na ci li far ay ñaaw teef mu soga ñew nak ci fañ taxawon mune wa kasratul khuta ila al masajid سبحان ربنا الكريم الماجد من وكثرت الخطا بري اي جيغو الى المساجد جمتي جاكاي من لولي داي فار اي بكار سبحان ربنا الكريم الماجد من تودنا سلو سبحان تودنا سلو ربنا سونو بروم الكريم بو تيد بي الماجد بو تابي بي تباخ ولا الماجد بو باخ من bari ay dox jeego yoy dox jëm ci jakk kon sori jakkay ji jappal ne day tax ngay dox di jëm ci jakkay day tax tuya bay gëna bari rek mu ne tuduna selu borom bu tedd bu tabe bu tabax te tedd mu melni mu ngi waxat ci far ay bakkar ba tay yi muy wax yeb ay hadith yonnati bi sallallahu alayhi wasallam la yo xamne sayyid hadji malik dako teunk def ko ay woy diko jangale diko fi mu ne kaza kazantizarun للصلاة بعدها فذاكم الرباط ما أمجدها من كذا ديكي نونو انتظار خار اك جولي للصلاة نيل جولي بعدها غناو جولي غناو بغ جولي با بار nga toga xar fa julli waxon nango kero mune lolou fazakum ribat yonent bi ngi koy jangale sallallahu alaihi wasallam di wax ne boy dem ci jakka boy dox dem di julli ji jego bo jego ñu faral ci bakkar jego bo jego ñu bindal la ko tuya ba defal la ko yëkëti wu jego bo jego ñu defal la ko nangam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bam koy wax bay waxi tok xaar julli benen julli mu mujju mu ne fa zakum ribat mu ne lol moy ribat ribat moy lan ribat yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dan digël ay nit ño xamne dañoo fanan julit ñi amon soxla di ay xare wala dara ñoo ñu fanan di garder julit ñi nga xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni bepp beut bo xamne dafa fanan di xole ngir garder l'islam neena beut bobu aram na lek mutabi safara sallallahu alayhi wasallam kuma xam yaronte bi neena lolu moy riba neena nak kon kulale te mais man ko amé ci julli ji mu ne dem dox say jeego dem julli ba pare toga ko xaar benen julli neena fa zakum riba lolu moy riba riba moy ku garder ben bis ci l'islam te yalla tax nga garder ko garder ben bis ci yoonu yalla mu nek ak guddi go xam nga ko garder te yalla tax mu ne fa zakum ribat mu ne ma am jadaha ana lan mo gëna tedd li ana ko gëna baax mu ne ka zaka yanwi niyatan takthira sawad qa'ina wa tawqira mu ne ka zaka mu lay jang ci yene ngay yene boy dem ci jakka ba tay mu nek zaaka niki nonu yanwina yene ni yatan ab yene lan nga yene taksira sawadi ta'ina bo yem ci jakkay nga mu ne taksira nga yene taksira beuri sawadi ta'ina mu ne nga yene beuri cangu top katu yalla moy yow mbolom ni top yalla nga yene ne man suma debe dana tax ñu gëna respecté julit ñi ndax dana leen beuri xam nga sawada baat bi dina firi ak cang xam nga seydu mu ngi firi sang cang gogou mu ne mbaxu nga bëgg nga yéne ci ne ndax ma dem jëmala li jakké am ñu fay jullé bu fekké ñepp dañu tok kenn jullé wu ci jakké ji kon lan lay jëri jakké ji ginaaw bi yéne biñ ko def muy neegu yalla likoy valoriser moy ñu fi jull motax bu fekké ñepp dañu tawal jakk bayiko mais amatul sens motax mu ne taksira mu bëril day am niyatan yéne taksira sawadi ta'ina mu yene beuril cangu top katu yalla yi wa tawqira ak wegal len moy ak lu ormalit yonu yalla wi ak wegal may dignité ñi top yalla mune wa fi hadith nurina man kathara
سواد قوم الحديث تنسرا في سيراج مالك مغي جوني بن حديث بو خامي يونس بي صلى الله عليه وسلم نانا كوم كيب كودم تي جاك تي يينا تي بريل تيانغو نيت نيغا خامي نيو توپ يالا نانا يالا دانا لا ديمبال يالا دانا لا جابل مو دام مو ني وف في حديث نيونا تي حديث نورنا سنوك لير يونس بي يالا ني لير خام جاكو من الله كتاب نور مبين ديكل نالين بايكو تي يالا ab tire ak leer gu bir ko mo yonnabi sallallahu alaihi wasallam mune dikkel mune ñewna ci hadith sunu leer gi di yonnabi sallallahu alaihi wasallam mune man kasara ku bari sawada qaumin changuk aw nit mune al hadith tanassara mune hadith balam yu wax mune tanassara moy koka gagne na tanassara moy koka amna ndimbalu sun borom benen bi ci res mune al mar'u ma'a mahbubihi taqarrara عنه كذا لصحبه مبشرا مون نييو ناي تي يونتبي صلى الله عليه وسلم المرء تيام سو نيك موي نيت كو ني ما محبوبه بو الگ يوم الخيام مكم سوك نيي اند مون تقرر لصحنتي اب حديث بو ساخ لا جوغي تي يونتبي صلى الله عليه وسلم لول موي لا يونتبي صلى الله عليه وسلم بن واي دا فو موسو نييو نان كو يونن كاج لا يوم الخيام يونتبي صلى الله عليه وسلم نيكو لان غاكو بريبار ماذا اعددت لها لان غا بريبار يوم الخيام ديكو لاج لاج ميتي بي mu ne ko yonent sallallahu alaihi wasallam ne wajjalu moko dudul sopp yalla ko yonent taw yonent bi ne ko begal al mar'u ma'a man ahaba ila yawmil qiyam nit ku nek mokkuñ sopp mokam sopp ñoy and ba yawmil qiyam waye nak war nañ jangit luy sopp yonent bi sallallahu alaihi wasallam bokku na ci mandar gay sopp yonent bi sallallahu alaihi wasallam moy ne jeffe sunna mom moy premier buy woné né nit ki sopp na yenen sallallahu alayhi wasallam moy top aw yoonam bokku na ci mandarga ay sopp ko muy bëgg alquran bokku na ci mandarga ay sopp ko muy bëgg ay sahaba bëgg na ci bokku na ci mandarga ay sopp ko moy sopp am njabota bokku na ci mandarga ay sopp ko batay moy fuñ tuddé turum nga maggal ko sallallahu alayhi wasallam kon xeyle nañ mësa am temps wax tuti lenn ci mandarga yu woné ko sopp yenenti bi sallallahu alayhi wasallam lan moy say mandarga mune motax mune al mar'u nit kune chamsi ma mahbubi and kam sok taqarrara mune lol saxna moy kom li yonenti sallallahu alayhi wasallam wax waj ne ko al mar'u ma man ahaba nit ku nek mok kam sok ñoy and teug yomal ba yomal xiyam mune anhu mune taqarrara saxna anhu baye ko ci mo yonenti sallallahu alayhi wasallam mune kaza niki nonu li sahbihi mubashiran mune kaza niki nonu mubashiran muy aji begal lolou li sahabi ñal ay sahabam bu ñew diko laaj nan ko kañ la yomal xiyam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko loko wajjalal mu ne ko wajjalumako lu dul sopp yalla ko yonentam sallallahu alayhi wasallam yonent bi nako begal nit ku nekk mokam sopp ñuy and ba yomal xiyam kon dang ci gisee ne kon nekk da sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokku na ci di ci julli xeyna bu ñuy firi wona jaati man na am ñu laal ko waaji nga xam dafa mësa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko njaqari yi lan mo ñu ci mëna muccel ndax suma yamon ci julli ci yow rek ndax dana doy mu ne ko boko defé dina la doy aduna ak al-akhirah sallallahu alayhi wasallam kon ñu yam fofu rek pour benen ñu am benen